فمن يهاسي مولدا نبينا بابه فلا يهاسب عند الإنسان المفئم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما. بك جلدي بك طالبي ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen balu àq te ñaan yàlla suñu borom mu defal nu njéggal ak yërmande ak sutura. di ziyaare sëriñ Muntaqa bi kilifa ak yoon wi, di ziyaare suñu wasila suñu sëriñ Mbàkke Abdullahi, ñaanal yàlla suñu borom yàlla na ko defal li mu bëgg lépp amin. di ndokkeel ñépp ci gàmmu gi. gàmmu bokk ci bisi leer yi nga xam ne dafa sëq, dafa màgg, day dolli aw yiw ak leer ci kaw suuf. te loolu mooy lan? mooy màggal ku yàlla màggal, muy lu am solo. ndeysaan sànq ci bëccëg bi sëñ bi nekkee ci saal bi te ñu nekk ak moom foofu di ko ziyaare, am na lu mu ci junj loo xam ne tàbbal ko ci seeni noppi dina am solo lool, ndax loolaa taxoon mu di ko wax. nga xam ne yenn bindkat yi nga xam ne ñooy weddi gàmm di ko bidaal, mu ne bu dee bidaa it bidaa bu rafet la boo xam ne bu baax la. ndax li alquran suñ boroom di wax wa kullan naxussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bi fuaadak. yàlla suñ boroom subhanahu wa taala da daan gàmmul yonent bi ndax da ko daan nettali jaar yonent yi. kon gis nga loolu boo ko wàccee ci taarixul islaam. Seydina Omar ci ay jamonoom ci la naafila weeru koor ci jàkka, ci lañ ko sos inventé ko, mu ne ni'matul bidaatu hazihi, bii bidaakat bidaa bu rafet la. Sëñ Tuubaa wàcce ko ci Masaalikul Jinaan bi ñuy bind alxuraan ci jamonoy Seydina Omar. alxuraan xam nga arab ñoom daawuñu tomb daawuñu maas. sëñ bi wax na ko ci Masaalik, wa shakla xad ahdathuhu wa nuqat siyaanatan lahu min allaxni faqat. tomb ak maska ci alxuraan ak sàdda dañ ko ca indi rekk ngir daw yàq, waaye bokku ca woon. te loolu la ko waral mooy kenn ci ajam mooy ñu nekkul arab doon jàng, ñu bind muy jàng Faatiha, ñu bind ko nii mu ci yaxu gëléem wala ci ab der. bi mu agsee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu mu jàng ataaka bi abdin ataaka bi sab'in. ataaka bi abdin mooy indil na la jaam, ataaka bi sab'in mu indil na la juróom-ñaar fukk. te iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in te loolu la ko yóbbee mooy ñàkk maas ak ñàkk sàdd ak ñàkk tomb. te maas ka ak sàdd ak tomb bi daala. kon ñii bëgg a wax ne gàmmu bi daal la dañoo gàtt xel rek. bu doon bidaa bu rafet la, ndax boo seetloo sax Sëñ Tuubaa bi muy koy wax ci Jazbul Xuluub dafa mel ne wax jooja la doon garmbaasu. daf ne ta'zimuhu bi sunnati. Sëñ Tuubaa waxul ta'zimuhu sunnatun. sëñ bi laalal na ko sànq. xam nga bu jëkk ci mag ñi fii ci ceddo ga buñ daan gàmmu dañ daan daw ba ñaq. dañ daan wax ne guddi gàmmu ko ci ñaq day tax say bàkkaar dañ wala da ngay yóoral nangam, di fecc di taasu di tëgg. am gile gàmmu ku ci ñaaw dee ku ci rafet maa la jur ci sama biir, loolu lañ doon wax di fecc. loolu baaxut. moo tax bi Sëñ Tuubaa di gën a ta'zimuhu bi sunnati.
su ngeen ko màggalee te nga teg ko ci sunna mooy lan li nuy def toog dajaloo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng alquran jàng xasida yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu sunna la moo ne woon ta'zimuhu bi sunnati ñu ne teg mu ne yaquduna lil jannati dañuy xëcc jëme ñu àjjana de kon ndekete am na ñu ko doon màggal te teguñu ko woon ci sunna ña daan daw sol caay rëy naan gi la gàmmu ko ci ñaaw dee ko ci rafet maa la jur ci sama biir xam nga ñooñu kon bañ koy màggal teguñu ko woon ci sunna moo tax sëñ bi nag ne bu màggal gu dul sunna it ko ko màggalee sunnaal ko yaquduna lil jannati yemu ci de bi hisdiyaadul minnati dolli ko xéewal a ngi ci de waaye nag mu del siwaat li muxlisin muazzimi ci ko màggal te sellal ko kon gàmmu bokk na ci bis yi nga xam ne day sababal doomu aadama aw yiw ak ngëneel ak yërmande ak xéewal àdduna ak àllaxira kon kuy wax leneen wala ngay bind leneen booy boo nga dégtal ko ñeneen waaye nun dégguñu la ki ci biir la ñuy déglu te nee na sunna la bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقط أو حكايات منها تبحر في علم شريع